Grand maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay sëriñ bi bon man sama wax mun na bañ a bëri je m'appelle Mohamed Diassé mais Momo bu Sonko moo gën a siiw man li may wax lenn rek la damay sant yàlla julli si yonent bi di wax ne gor yi ñoo nekk nii toog borom xol yu rafet yi nekk Sénégal ñoo nekk nii toog parce que borom xol bu set moom kese mooy bëgg seen Ousmane Sonko du ma fàttali démb waaye métti woon na. li may wax ñu am ñu koy gis di ko seetaan man maay Momo bi defoon soog ci convoi Yacine Samb bi Saint-Louis bon kon bëgg naa Ousmane Sonko rek dafa doy quoi Sonko daal 2029 incha allah waaw lii du fi gan ndaxte Sonko bu wootoon fi gën a espace bi gën a rëy Sénégal day fees del ñi dugg ñu ne si ëpp bi di ñu ko ëpp mu ngi ñëw dugg parce que instant yi fees na del am nañu fi ñëw 6 heures du matin tala ñu ndékki tala ñu lekk tala ñu dara ngir lan seen Ousmane Sonko bon patriote yi li mu leen di wax mooy comme ni ko seen Ousmane waxee rek nañ jubal tey jubbanti rek loolu boo ko déggee mooy nit ku nekk képp kenn si ñun rek fa nga nekk war nga fa dundee jub war nga fa dundee maanaam jubbanti war nga fa dundee maanaam dundu patriote mooy lan mooy nga doon nit koo xamante ne ni yow doo def lu bon doo def lu ñaaw doo seetaan Sonko daal moom mooy l'islam man laa mën a wax. waaw kuluna yooyu noonu dañoo jaaxle ndax manipulation boo koy def la ñu njëkkee 2017 non 2017 laay wax la ñu njëkkee woon mooy Sonko salafiste la ñu ne leen ñoo tey moom lañ bëgg ñuy dox di manipuler façon manipulation bu nekk Sonko violeur ñu leen moo tey ñun ñoo tey moom lañ bëgg léegi nag li ñuy wax mooy jeunesse bi bàyyi nañ ko te loolu exemple bi mu si joxe mooy jamonoy déguerpissement yi maanaam bi ñuy toxal place yi ak Colobane bi ñëwee ndaw ñi bàyyi nañ Sonko ndaw yi Colobane yi booy Colobane yi ñoo génn def live di tontu ñooñu noonu ne leen tey leen gën a bëgg Sonko à l'université encore ñu waxaat la même chose étudiants yi bàyyi nañ Sonko étudiants yi defaat live ne leen tey leen gën a bëgg Ousmane Sonko kon ñoom nañ noppalu Sonko ku ko bañ da ngay dee ñi moom lañ bëgg te billahi lasi laa ilaaha illa huwa ñoo ko faloon Diomaye mii ñoo ko fal bëgguma wax ci moom suñu président la respecté nañ ko mais ñoo ko joxoñoon Sonko moo ko joxoñoon ba tax ñu woteel ko fal ko Kër Massar bi muy taxaw naan kii mooy suñu candidat kenn xamul ko booba man maa ngi fa mais booba ñu ñëpp doon laajte kii mooy kan ñu ne non ci Diomaye la tudd kon moom Ousmane Sonko moo ko joxoñoon ba tax mu tey mu nekk pare kon moom ndeysaan waaw nii noonu daal waaw focus rek ba 2022 incha allah. ñun patriote yi lenn ndigal lañu am muy 2029 incha allah ñu jël président Ousmane Sonko gunge ko ca palais ba ànd ak moom liggéey ba 2050 tey fii ñi fi toog ñëpp amul kuñ fi fay nga ñëw fii képp ku fi ñëw yaa paasal sa bopp ñëwal sa bopp kon firnde na ni président Ousmane Sonko tey lañ ko gën a bëgg tey la gën a nekk suñu xol incha allah 2029 ñu dugal ko ca palais ba ànd ak moom liggéey ba 2050. fii du Mbour parce que fii tey jii li ci biti moo ëpp li ci biir macha allah fii mi di fekk fees na dell te Mbour dañ leen a fay te fii ñun kenn fayuñu ñoo paasal suñu bopp ñëw fi. non mu président Ousmane Sonko du woot xanaa président Ousmane Sonko yàlla moo ñu ko defaral wàcceel ñu ko pour mu régler dëkk bi te incha allah xam nga kañ la ñuy xam après 2029 incha allah ba ñu yóbbu ko ca pare mala aasi bu Sonko dëkk ñaak incha allah merci. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp ci ku ci nekk sa tur ak sa sant Eva bu Sonko borom Pastef borom ànd dooleel Pastef tamit bu Moustapha Ndiack Sare bi nga xam ni loxoom daa set wecc taxul dara faluñu ko rek mu profito comme El Malick rek ak ñoom Biram Souley ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen di wax nag ñu ma siitu sa baay ñëw na di wax nag ma siitu may ma dama ni ma siitu sa baay ñëw na te du sa morom ndax boy bi nga xamante ni si moom la gaynde gi doon sàmm li mayoon boy bi sens ba kenn jiriyoosu ko ba kenn miswi ko mooy gaynde gi boof borom cité kër góor gi borom barrière or ba ñu barrière cité kër góor gi sàcc yi nag dañoo dem ak yéen
dañoo dem ak yéen ci mission te mission boobu incha allahu rabbi dina egg te yàggatul dara di leen wax ni 2029 la ñuy bañ a dégg 2029 à la force incha allah te localité yaa ngi ñëw te dinañ leen wan nan la ak naka la ndax ku gis lii lépp di nga xam ni fii kenn fayuñu ñun xam nga ñun lan la ñu meree Seydina Ousmane Sonko mu sell mi lan moo tax neewul patriote bu ne génneel ci sa poos 10 000 mbaa nga njaay li nga am lépp mbaa nga jaay sa doom ñoo jox ñu ñun loolu la ñuy xaar ci Seydina Ousmane pare nañ pour jaay suñu lépp pare nañ pour jaay suñuy doom pare nañ pour jaay suñuy jëkkër pare nañ pour jaay Sénégal ak li ko wër jox ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi te 2017 résultat bi dina leer nañu may wax nag ma siicu te nga bàyyi jébbal leen ngi ndax gàcce gu mag bu ndaw ko gën te bu ndaw bi nag mi ngi ñëw ci localité yi te bala ñoo egg 2029 di nga gis loo mës a gis man Eva Sonko nag dawuma daayuñu rëndatuwuñu projet bi mayewuñu sarxewuñu taylewuñu xolal tey lañu gën a focus ba jël ku sell ki teg ko ci pale bi incha allahu rabbi te lu mu jaral lu mu leen jaral ñoom sàcc fi toog ñun jaral nañu ko junni jaral na ko pour Sénégal baax jaral nañu ko pour Afrique baax jaral nañu ko adduna wërngal këpp maître du monde ñu boole ko ci loolu yomb na loolu du lu yomb ma siitu duñ sa morom xam nga lan lañ lay wax nga dem ca sa nawle ba jël sa plateau jël sa nen jël sa boisson di omelette comme sa turandoo loolu lañ lay xaar ci yow salaam. waaw mais maa ngi leen di ziar bu baax di ziar képp kuy patriote man nag dafa am benn défi bi may lancé quoi à travers président Ousmane Sonko laay waxal ñun salle bi xajatuñ fi patriote yi ñoom a yóbbante en tant que doomu Pastef en tant que membre de Pastef yaa ngi dégg salle bi xajatuñ fi nañu yóbbu stade Léopold Sédar Senghor ñun foofu lañ xaj mais ñun xajatuñ fi parce que boo xoolee fii nii si kaw yëpp fees na yaa ngi dégg si kaw fii yëpp a fees Ousmane Sonko dañ koy ñaan ngir yàlla ak yéen bu dee woote nañu woo Léopold Sédar Senghor ñu duy ko ba mu fees léegi nag maa ngi lancé patriote ñu leen saa yi nii moment bi ñu toll nii du moment wu wax du moment wu wax moment wu liggéey la nañ préparé élection yaa ngi ñëw ñu bàccal est-ce que yaa ngi dégg te ku si nekk xam na ne ku la nekk xam na ne ku la mën yaa ngi dégg Diomaye du ñu moromam ñun ñoo xeex bi ñoo ko dugal palais dinañ ko génne palais dugal Ousmane Sonko incha allahu rabbi ma leen di remercier bu baax yéen journalistes yi parce que liggéey rafet na merci beaucoup di remercier sama gars yi ma àndal ni waa ma fa yaayu kan may faal waaw maa ngi rafet merci beaucoup. asalaamaaleykum maa lay fay di la ziar sama sëriñ mobilisation bi romb na dayoo fu ko nit nattu weesu na ko lépp mbirum yàlla la mbir mi nag Ousmane Sonko yàllaa nu ko jagleel ñun Sénégal foog ñu nangul ko te déggal ko waaw ku xamuloo mais man ñii topp leen yéen ndaw ñi di leen gunge di ànd ak yéen xam li pro woote kuy nelaw guddi du ko xam ku dul nelaw moo koy xam loolu lay sant moo waral sama teewaay fii ci arena di leen ñaanal nag di ko ñaanal yàlla lafal ko cat mbooloo mi fi nekk yëpp yàlla mën na ko am na ko yéene bi ñu am 2029 yàlla nañu fa yàlla yóbbu ba moom horizon bi mu am 2050 yàlla yóbbuwaat nu fa incha allah te bu soobee yàlla comme ni nga ma joxee li micro bi waxtu bi jotee gis nga lii waxuma at bu ne lay génn de waaye yombul am nga chance nag jël ma ci sa chaîne waaw kurus baa ngi nii nag xool ko doy na wala doyul. waaw maa lay ziar Ousmane Lopez laa tudd maa ngi jógee Diamaguène Sicap Mbao nekk fa conseiller municipal waaye yor fa cellule Pastef yi waaw di yor léegi loo xam ne rassemblement la côté Diamaguène Sicap Mbao ak département Pikine bi ñu ñoo koy gérer auprès du maire Cheikh Aliou Guèye waaw. suñu teewaay fii déjà pour ñëw affirmer waat encore suñu engagement au projet Pastef mais di jàppale Ousmane Sonko comme Ousmane ni mu ko waxee affaire bi c'est le projet mais projet nag yàlla dafa def moom dafay doon guide bi te lépp loo gis dafa am guide ñëpp mën nañ jàng alxuraan ñëpp nañ ko mokkal mais buñ duggee si jumaa ji il faut am ku jiite julli ji moom nag moom mooy suñu guide ñu nag moom incha allahu rabbi dañu érigé wu nekk ay gëré yoo xam ne dañ nekk ci ginnaawam lépp loo xam ne soxla na ko ci mobilisation ci doole ci xam-xam ci lépp loo xam ne daal le pays en a besoin ñun ñu ngi ci ginnaawam surtout nag nos ressources fi mu toll dama xaw a tiit sax
mais alhamdulilah ba dem na assemblée lépp loo xam ne Diomaye wala ñi muy àndal war nañ ko mën a jaxase à partir de l'assemblée soit dinañ def ay motion de censure wala leneen ak leneen comme moom ni mu ko waxee rek. ban message ngay lancé ministre yi nga xamee ne dañoo bàyyi seen liggéey nag Ousmane Sonko. loolu damay gis ne fierté la parce que dama am deux pensées si loolu lépp loo gis da am le yin et le yang parce que benn instant man je me disais que ba affaire yi commencé nañ toog ñu servir mais tam bu nekkee génn nañ te Diomaye am na ñu muy génne dañ koy ñaanal rek mission bi baax parce que boo dëkkee ci kër gi nit ki nekk si waañ bi di togg li ngay wax mooy bu nee togg ba mu neex parce que Sénégal ñoom résultat bu ñu def mun di def ñun la ak suñuy def ak ñeneen donc dañuy ñaan ñi nga xam ne ñoo fi nekk aussi tam ñu def seen mission parce que état continuité la fu mu mun di toll nag bu ñu ñëwee ñu jëlee ko fa yéegal ko parce que ba ñuy jël si réew mi ci Macky Sall am na fu ñu koy yaakaaroon foog nañ rek c'était au zéro nga xam ne dañuy ñëw rek àggali mais dañoo ñëw fekk ñu ngi ci suuf Sonko lijjanti na ba mu ñëwaat tegwaat ci raay bi raay boobu noonu dañuy ñaan ñi nga xam ne ñoo ko téye wër Diomaye duñ ko wàccee mais xam nañ ne le 2029 incha allahu rabbi Sonko bu jëlee réew mi lépp day dem ci kanam te Diomaye li mu def ni man dama ko siy sant xam nga laa ko si sant Ousmane Sonko bu ñëwoon ak courage bu mu am ak xam-xam bu mu am te amul ay ministre wala ay nit ñoo xam ne ils sont fidèles day liggéey rek am ñu nekkaat ci suuf di yàq donc lii nii je me dis que c'est Diomaye qui s'est sacrifié parce que en tant que biologiste dañuy wax ne parfois am na arbre boo xam ne boo ko daggee racine bi day jógaat pour racine bi bañ a jóg foog nga sotti acide wala goudron wala nga taal pour mu dee benn yoon Diomaye loolu la def dañoo daaneel système bi mais système bi par force dafa doon jógaat Diomaye dafa dem taxaw ak ñoom c'est la racine. kon daal sa gis-gis lii day gën a leeral projet bi nga xam ne. lii day gën a leeral projet bi parce que faute bi boo si defee ba omo ba mu jóg nga def si diwlin day wàcc instant bi segg la yàlla moo ñuy seggalaat ñi nga xam ne waruñoo ànd ak Ousmane Sonko si 2029 incha allah waaw jaajëf waaw alhamdulilah merci beaucoup mon frère. tey fay bu baax a baax ñun dañuy sant yàlla ci teew giñ fi teew ndax sunu teewaay maanaam dafa am dañoo bëgg njaboot gi jàng ci ndax ay mag lañu ku dem daanaka bay dugg sa retraite ñii retraité nga ñëw ci bis bi dafa am loo war a wane li nga war a wane mooy ñun comme yàlla dafa dogal ñu nekk ci dëkk tubaab bi te tubaab bi li ñuy def du miracle liggéey la ñu nekk fa ak ñoom xam ne ëpp ñu ñu xel ay doom aadama lañ comme ñun lépp lu ñu mën di def maanaam njiit yu baax ñoo leen ko jox du leneen tubaab ëpp nañu leneen ndax ñun fa ñuy liggéey ay tubaab la ñuy liggéeyee ndool dëkk ak ñoom nekk ak ñoom ëpp nañu ñu dara kon nag bu ñu rawee rek ay njiit lañ ñu raw de kon dañuy def ni ñun li ñu war a am nañu ko ba noppi waaye dañoo bëgg suñuy doom xam ne maanaam la ñuy dem di ko wuti fii am na fii te bu fekkee ne comme exemple Italie gi ma jóge li nekk Sénégal nekkul Italie ci ay meññeef Italie boo ñu ko dee seet maanaam 30 ans passé boo ko dee seet 30 ans passé am na dëkk yoo xam ne bii maanaam am na ay dëkk yoo fi mu ne Sénégal toll nii am na côté yoo xam ne bii état Sénégal ni ci rawoon mais seen seen njiit yu baax moo leen yóbbu fi ñu war a dem kon nag bu ñu amee njiit lu baax loo xam ne danaa li nekk Europe mën naa nekk fii kon loolu war nañu ko war a mën a gëm mais buñ ñu gëm loo ne li tubaab yi am mënuñu ko am ay xel la ak nangoo ak liggéey te loolu am nañu kon nag waaw mel ne projet passé bi ñu nekk extérieur ñoo gën a comprendre. mais bokkuñu ñi ñu ko xamee ñun xamee ñu ko man su ma ñëwee ba bàyyi sama yite jóge ca fajar ñëw pour ñëw fii mais dama bëgg nit ñi xam ne li tax ma ñëw fii mais damaa xam ne lii mën naa nekk du miracle du dara liggéey la waaw am na ñoo xam ne bii rek mën nañoo bañ a xam ne ñëw ne lii ku ko gis xam ne permis italien waaw mën na ko permis italien la kon li may wax dëgg la te am na ñu bari ñoo xam ne buñ ma gisee dañ xam man maay kan waaw kon nañu jàpp ci lii bu ñu wax ne wala kii dafa ñëw mais lim ñuy dig mais nañ ci topp comme ñi ngi nekkoon ci ay at di nekk ci loo xam ne bii doxuloon mais nañu essayé bi dara nekk ci bu baaxul ñu ñëw mais nañu essayé macha allah jërëjëf. ma ne
tey la neex ku ne di fëgg sa dënn tey jii la ku nekk mën di bàkku waaye bi àll bi dee tàkk kenn ñu newu fi waaye Mouhamed Sonko moom dong moo nekkoon ci àll bi góor dëgg murid yi nee nan góor dëgg bàyyi Lalla Fall waaye góor dëgg bàyyi Mouhamed Sonko barke yonent Yàlla